alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala al-fatihil khatimi sayyidina muhammadin nasiril hadi ila siratillahil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri yéen ñépp rekk maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi di ñaan nuyoo bi làmboo jàmm yal na jàmm ji daj leen te daj ñu nuyoo bi làmboo barke yal na barke bi labal leen te labal ñu nuyoo bi làmboo yërmande yal na yërmande yàlla taw ci seen kaw tawale ci suñu kaw taw ci mboolem jullit ñi fu ñu mun di nekk ci àdduna bi yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yal na yàlla defal leen ko te defal ñu ko ñi nuyoo bi fekk ci seen lali hôpitaux yi wala mu fekk leen ci ñi sooxaale feebar bi yàlla moom kenn dong moo mën a wéral moo tax sax mu bokk ci turam ya Shaafi yal na yàlla saafara leen ñoom ñooñ ñëpp bismi Shaafi ñi nga xam ne tamit nuyoo bi dafa leen a fekk caabi féetee leen gannaaw taku sañoon yaay féetee gannaaw caabi waaye caabi du la féetee gannaaw ñooña ñëpp yàlla dong moo mën a génnee leen fa ñu ne ndax kenn ku ne xam nga ci tabaarakallaahu mbokk wala nga am ci xarit wala nga am ci xamaale ñoom ñooña timit yal na yàlla tabaarakallaahu ci mbaaxam ak yërmandeem génnee leen ci xat-xat yooye nga xam ne ñu nekk ñii nga xam ne dafa leen a fekk tabaarakallaahu ñi war a nekk ci teqaliko kër yi war a dem kër yi ngir bëgg bu ñibbisee rekk njaboot beeg xale yeeg doom yeeg jarbaat yeeg mën a bég yal na yàlla jox leen teraanga ju rëy joo xam ne bu ñu ñëwee njaboot gi yëpp danañu bég yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yal na yàlla defal leen ko xam nga nag rek démb ci waxtu wi laa lay wax yow mi nekk tukki woon war a xaji gunge woon naa la ba nga génn sa kër ak tàggooya gunge woon naa la ba nga jël sa oto ba aéroport àndoon nañu ak yow ba ci avion beeg ba ngay wàccee aéroport u Madina wala Jidda ba nga jël sa logement ca hôtel ya ba nga siyaara ji sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Baqi' ak kullu siyaaraat ya nga def ca masjidul Qiblatayni Uhud ak Xandax di ay place yoo xam ne danga faa dem ngir mën koo gis di xeeñtu jeexital yu màgg ya fa yàlla def léegi nag sa liggéey foofa pare na yaa ngi war a nag jëm Makkatal Mukarrama ña lay encadré buñ la nañ dem rek demal bul fa nekk coow naan jullee guñ fi ñeen fukki julli te ñeen fukki julli ku ko julli ci jàkkaay yonantu bi sa yaram xaraam na safara kay bu mateeg bu matul yëpp seen waxtu jot comme dem na seen waxtu dem jot na rek demal
fii nga bàyyi muy jàkkaay yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama benn rakkaa bu nekk junney rakkaa la ba mooy junney rakkaa yooya kon fee nga jëm muy makkatal mukarrama benn rakkaa bu nekk téeméeri junney rakkaa la waaw kon nag su fekkee dañ la kaay nga bàyyee ko ci foo daan defee junney rakkaa jëm ci place boo xam ne téeméeri junney rakkaa ci benn rakkaa bu nekk bul xëccoo bul indi coow bul fa nekk naan matalaguma sama ñeen fukki julli yeeg yi ca aju jàkkaay yonantu ba benn rakkaa boo fa julli rek jërul xeeb julli fa daan yonantu ba daan jullee sallallahu alayhi wa sallam ak Abubakar ak Seyduna Omar ak Seyduna Ousmane waxuma la julli fa waaye noy jaww jañ doon noy rek wàcc ca place yooyu ñu doon wàcc rek doy na yiw doy na teraanga doy na xéewal kon nag bul fa yore jikko yuñ gërëmut duma dem ak matalaguma ak coow yooya di indil coono ñi ngeen ànd ak loola baaxut booy dem nag su la neexee yaa ngi war a dëgmal xarmal yow mi may déglu bu la neexee foofa ci sa hôtel yi ci madinatul munawara demal nga jëndi rasoir lépp luy cugg ci sa yaram wi wat ko bu la neexee wàññil sa kawaru sikkiñ watal say mustaas wefal say kawari poqataan dañalal kawaru naq ya loola lépp nga bëgg mu wàññeeku ci karaw man nga koo wàññee foofa ca hôtel yi madinatul munawara ya soo fa bàyyeekoo su la neexee man ngaa sangu foofa sangum xarmal doonte sangum xarmal nag ku ko bàyyi woon tamit yàqu dara ca aj ga doo ko tuural deret timit bu la neexee sanguma sangoo ko foofa ndax man ngaa dem ba fële Zul Xulayfa tuwaaleet ya xat ndax ñëpp di ko soxlaa ndoor kon sangoowal foofa rek ca sa sambur ya fa nga nekk foofa ca hôtelu Madinatul Munawwara ba soo sa sangoo gannaaw bi nga dañalee say cugg ba pare léegi nag na nga làmbaayoo say armal su mil sa yére Sénégal yi nga armal bii nga woddoo ko bii nga teraxlaayoo ko waaye bul waxagum la bayka bul héenee gum aj gi nga war a aj yow daal sa préparation ya ca ñaar yooya yëpp mën nga koo defee ca Madinatul Munawwara ngir daw xat-xat loo ba ak raj-raj loo ba fa nga jëm su ko defee nag léegi defal loola rek nga dem dugg ci kaar yi toog kaar baa ngay daw nag tuddal yàlla ak julli ci yonantu bi waaye bul la bay ko gum yaa ngi moom tudd yàlla ga ak julli ci yonantu bi yaa ngee tàggu yonantu bi waaye tàgguwuloo ko sa jëmmu jaa ngay dem waaye ndeysaanam sa xol ba lépp ma ngi ca yonantu ba di place boo xam ne ku ko wan gannaaw namm ko di place boo xam ne bu fa jëmmu ya teqalikoo tamit xol ya foofa lañ dëkk ndeysaanam nag léegi départ nga ca kaar ya sangu nga sangum xarmal te sangum xarmal ak sangum janaba ñoo yam rek xéene ji rek moo leen teqale su ko defee nag léegi xarmal nga ci woddu nga teraxlaayu nga léegi nag kaar baa ngay dem yaa ngay tudd yàlla départ na ma ngay dem naa dem ba yegg ca miiqaya yow mii comme Madinatul Munawwara nga njëkkee yaa ngi sa miiqa mooy nekk Zul Xulayfa moomu nag nga war a defee miiqa moom Màkka sorewuñu téeméeri kilomètre daanaka la mbaa yu manqué tuuti waaye nag diggante foofa nga xarmale mu Zul Xulayfa ak Màkka fu sori la ñeenti téeméeri kilomètre lay doon ak juróom fukk noonu la diggante ba soree diggante Zul Xulayfa ak Makkatal Mukarrama léegi nag bu ngeen ñëwee ba Zul Xulayfa rek oto bi day taxaw foofu mooy première arrêt su taxawee rek ñu ne wàcc leen ña sangu wutoon ca hôtel ya dugg ca biir toilette ya sangu jàllar bi ko xarmal sol seeni làmbaay
sensé seen dàll ya su fekkee dàll yu peegoon seeni cër la su ko defee duñ takkoon ay téere ñi tekki ko lépp lu waroon seen yaram ñi dindi ko su fekkee watuwuñu woon dindi seeni cugg-cugg buñ duggee ca toilette yi ñi dindi ko waaye li ma la waxoon na nga defee ko ca hôtelu Madina ba moo doon gën a oyof nga xam ne gars yi buñ ne wàcc leen rek yow da ngay wàcc boo wàccee nooy def yaa ngee dëgmal jàkka ju mag a nga fa soo fa wàccee rek nag nga jublu penku julli sa ñaari rakkaa fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna fatiha ak qul huwallaahu ahad moom nga fay julli nag soo jullee ba pare nga tàbbal ci sa xol nag yéene aj gi nga war a aj nga ne nag yow yàlla maa ngi lay ñëw ajak ifraat labbayka allahumma bil hajji soo waxee loolu rek mooy ajak ifraat rek nga def ifraat mooy aj kese soo demee ba sa aj jeex nag su la neexee nga door caa tofal umra kooku mooy ifraat li ëpp ci Sénégal yi aj googu la ñuy aj ndax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama benn yoon la aj ak lislaam avant muy dem muy bàyyeekoo Makka di gàddaay aj na ñetti yoon waaye bi mu xasee gàddaay dem Madinatul Munawwara wenn yoon rek la haj yi ci atam juróom-ñeenteel ma aj gim ajoon mooy aj ak ifraat dafa ajoon moom kenn kese aj ga rek ba mu jeexee mu doora umra waaye terewul nag am na ki ñam àndatoo nag sayyidatuna Aïcha nettali am na ki ñun ñoo xam ne dañoo def tamattu am na ki ñun ñoo xam ne dañoo def xiraan kon aj ñetti façon aj moo am yow mi aji da nga koo war a xam su ko defee boo jullee sa ñaar rakka ba pare nga yéene ci sa xol ne aj gii moom laa fas yéenee aj xiraan laay def wala tamattu wala umra ifraad nag moom boo ko defee dara du la ca war doo tuur deret doo ca reyante gëlëm waxuma la nag waxuma la xar waxuma la bëy moo tax moom Malik ne aj yëpp ifraat a ci gën ndax yeneen nga ca des yëpp dafa mel ni dafa manqué ba tax ñi koy jangee deret boo defee tamatoo da koo makka faw nga tuur deret da nga jënd gëlëm de wala nga jënd nag de wala nga jënd xar wala bëy da ngay dem nag ci place yi rek gisee ya nga wax li ngay jënd rek ñu wax la xaalis ba ñaata la jox la tige bi ñoom ñoo koy toppatoo la ca war yëpp yow wàcc ka su ko defee nag boo defee xiraan tamit faw da nga tuur deret da nga jënd gëlëm de wala nga jënd nag wala xar wala bëy su ko defee nag ifraar rek moom kenn mooy aj goo xam ne amul tuur deret waaye nag moo tax Malik ne ifraat moo gën ci aj yi moom la yonent bi defoon ifraat mooy aj goo xam ne deret du ko jàng ñenn nga ne ñett yëpp a xem comme yonent bi def na bii digle na ca bële ñii def nañ bële mu noppi ca yëpp ñoo xem bii dafa nekk sunnatul fi'liya yële nekk rek sunnatul xawliya su ko defee nag kon doonte leen ci ulama wu usul yi danañu jël seen sunan yooya wane ba ca ëpp diggante ne sunna bi yonent bi jëfee moo ëpp doole sunna bi nga xam ne nii dafa ko wax digle ko sunna bi mu digle tamit moo ëpp doole bi nga xam ne dañ koo def ci kanamam mu yëg ko te noppi ca waaye ala kulli xaal daal yonent bi moom ifraat la defoon su ko defee Aïcha ne lenn ci ñun def nañ tamatoo ñenn nga def xiraan te yonent bi bàyyi leen ca kon yow mii di ma déglu njëkkee Madinatul Munawwara yaa ngi armale place boobu ñuy tuddee Zul Xulayfa su ko defee nag léegi diggante Zul Xulayfa ak Makkatal Mukarrama 400 kilomètres la ci mayil ak juróom fukk su ko defee kon nag fekkee sangoo woon sa hôtel ya foofa ngay sangoo boo sangoo woon ci hôtel yi ba dina ya nag day gën a yomb da ngay ñëw rek dugg ca jàkka ja julli sa ñaari rakkaa rek yéene aj gi nga xam ne moom nga fas yéene aj muy tamattu wala xiraan wala ifraat danaa la nag leeralal li nga xam ne mooy ifraat wax naa la ko mooy aj kese rek soo sottalee door a def sa umra tamattu nag buñ ko waxee mooy dangaa yéene umra moom kenn kese dangaa yéene umra ba nga yéene umra moom kenn ba pare dem nga nag Makka yàggaa yi yéen a ànd ba nga yeggee rek nga wër Kaaba ga dox Safa ak Marwa jeex na umra jeex na
bu kaaba ga xatut même pas waxtu, bu xatee ba ëpp ñaari waxtu mbaa waxtoo genn wàll sa liggéey ba pare moom yàggut. su ko defee nga watu ñay wat ña ca marwa ñi wat sa bopp bi rek, su ko fekkee da ngay xajaat jërul watu na nga def coiffé wàññi, ndax buy xaj gi ñëw nga dese dara ñi wàññil la rek yow sa liggéey jeex na. demal nga summi sa yére xarmal yi, su ko defee sol sa yére sénégalais yi, sa sañ ngaa tuuroo parfum, sañ ngaa def lu nekk ci yaag loola bañ ne gannaaw suba la tabaski bi muy bisab juróom-ñetteel ba. bu ñu ne bisab juróom-ñetteel bi rek nag nga jàllal bi ko nag léegi xarmalaat, solaat sa yére xarmal yi, julli sa ñaari rakka, fas yéene nag dugg ci liggéeyab aj. moo tax kon tamatoo lañ koy tuddee ndax dafa noflaayu. da ngay xool yow bis bi nga armalee rek nga ñëw wër ci kaaba gi rek dox safa ak marwa rek sa liggéey jeex na. diirab li nga nekk màkk yëpp yére Sénégal sangu lu la neex def ba ngay bañ ne gannaaw suba la tabaski bi nag nga door a xarmalaat. du ko defee nag dem wëri kaaba ga def tawaaf door a ànd ak gaa yi nag jëm Minan. boo ca bàyyeekoo jëm Arafa, bàyyeekoo fa ñëw Musdalifa, bàyyeekoo fa ñëwaat Minan sànni jamratul Aqaba, bàyyeekoo fa ñëw def tawaaful ifaada, bàyyeekoo ca nag dox safa ak marwa. foog nga doxaat safa ak marwa. sa dox ak safa marwa gële xumra la woon, gii nag mooy dox ak safa ak marwa ak xaj. nga dox safa ak marwa sa liggéey door a jeex, nga door a dem Minan def fa ñetti fan mbaa ñaari fan di sànni jamra ba bu seet ñaar fukk ak benn mu jeex. lii mooy tamatoo. aj yëpp bii moo ci gën a yomb ndax li nga taxoo sa xarmal gi bëriwut. daanaka bis benn fan nga taxoo xarmal bi muy bisab bi nga ñëwee Màkka pour umra. yenn beneen ba ca tegu tamit mën nga wax ne ñetti fan nga taxoo sa xarmal gi mooy bañ a gannaaw subal tabaski bi ak bisu tabaski bi ak bu ñu subal tabaski bi ak bu ñu tay la tabaski bi. ñetti fan yi rek nga taxoo sa xarmal jeexal nga ca. waaye nag ki nga xam ne dafa def xiraan wala mu def maanaam ifraat dana taxoo xarmalam daanaka lu jege ñaar fukki fan. su rawatina bu teelee dem teel a xarmal lool su boobaa moom day taxoo xarmalam dana yàgg. waaye kon loolu moo tax wax naa la kon tamatoo nuñ koy defee. buy xiraan nag dangaa boole ñaar yëpp ci benn liggéey bi ne yow yàlla wuy si naa la ci umra ak xaj. su boobaa umra ngay njëkk a tudd door caat ak xaj. soo demee rek directement nga wër kaaba ga dox sa safa ak marwa gannaaw bi nga julee ñaari rakkaa ci maqaamu Ibrahima dox nga safa ak marwa. léegi nag demal nga dal ci say hôtel waxtu woo man nga julli si. soo manee nga wër kaaba ga wër ak naafila ca loola ngay nekk. sa génn wër ak kaaba ga noona yóbbuwaal na leen ñoom ñaar ci xaj geeg umra gi. sa dox ak safa ak marwa googa yóbbuwaal na leen ñoom ñaar ca dox ak ca xaj ga ak umra ga. soo xaaree bañ na bisab juróom-ñetteel bi nag nga génn ànd ak nit ñi jëm Minan jugee koo fa bisab juróom-ñeenteel ba Arafa jugee koo fa ñëw fanaan Musdalifa mbaa nga wàcc fa julli fa tibis ak gee. fukkeel bi nga sànni juróom-ñaari jamra ya nga faroon ca Musdalifa nga sànni ko jamratul Aqaba. ca fukkeel ba tamit ca ngay jëm Makka def tawaaful ifaada. sa dootoo doxati safa ak marwa. sa tawaaf booba sa dox ak safa ak marwa gu njëkk ga yóbbuwaale na ko. su ko defee nag dox nga safa ak marwa nag demal nga watu. su la neexee defam nel bu la neexee wàññi. su ko defee dem ci hôtel yi nag sangu sol sa yére Sénégal yi jëm Minan def fa ñetti fan wala ñaari fan. bët bu set boo xëyee gannaaw tusubaar nga sànni ñaar fukki xeer ak benn sa liggéey ba pare na mat na sa xaj pare na. lii mooy xiraan. dangaa boole ci benn lëkkaay bi nga aj ci umra ci sa wër ak kaaba ga ci aj ak umra benn yoonam nga yóbbu xale na ñaar ya. sa dox ak safa ak marwa ga ci aj ga ak umra ga yóbbu xale na ko. amul naan comme damaa boole aj ak umra damay dox safa ak marwa aj ba pare dox ak safa ak marwa umra wala damay def tawaaful umra door a def tawaaful maanaam aj. déedéet génn wër ga yóbbuwaal na leen ñoom ñaar. lii mooy xiraan. looloo waral nag lislaam ne la comme yow sa benn xeer bi
ray nga ci ñaari pitax tuural deret sa benn liggéey yëpp umra gi sa liggéey yëpp xiraan gi lëkkale nga ci aj ak umra sa génn wër gi yóbbu leen ñoom ñaar sa benn dox ak safa marwa bi yóbbu leen ñoom ñaar demal nga tuur deret nga jangeele ko naka noonu tamit tamatoo bi yomb gi mu yomb sa benn lëkkaay bi sa wenn yoon wi aj nga ci umra nga ci kon aj nga ci ànd ak la nga takkook sa xarmal nekk lu néew su bëree ba bëri ñetti fan ca xaj ga benn fan ca umra ga sa tëkkoo armal gi yépp di ñeenti fan moo tax ñu ne la kon nag yow nag dëgg daal kon demal nga tuur deret nag ifraad nag mooy seen safaan ñoom ñaar moom dangaa aj rek moom kenn kese ne yow yàlla wuusi naa la ci aj xarmal nga foofa ca Zul Xulayfa gannaaw bi nga sangoo lëkkaayoo say xarmal julli sa ñaari rakka fatiha qul yal kafiruna fatiha ak lexlaas dugg nga nag tàbbal nga sa xol nag ci xaj gii nga bëgg a def muy xaj kese wala umra kese muy tamatoo wala bi maanaa xiraan lëkkale leen ñoom ñaar firndeel nga ko ci sa xol bi nag dugg nga ca kaar ya yaa ngi commencé na di wax labbaykay dem yaa ngi naan labbayka allahumma labbayka la sharika laka labbayka innal hamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika laka lii nga continuer di ko wax ba ngay xeggee Makka bu ca tanjamal sa bopp nag naxem rek waaye mënoo footol labbayka allahumma labbayka déedéet léegi-léegi nag xawala féexal sa bopp nga noppalu soo waxtu nelaw jotee nelawal boo xeewoo commencé waat bu waxtu lekk jotee lekkal noppi soo paree commencé waat su naan jotee naanal soo paree commencé waat boo dajeeg say moromi Sénégal yeeg ñoo xamante wutoon ngeen jàmm santé di fa fas ay relation noppil bu loola paree nga commencé waat labbayka yaag labbayka ba ngay demee dugg ca masjidul haram ba ngay dem na ba dugg ca jàkka ja war a def tawaaful quddoom nag da ngay noppi ci labbayka noppi nga ca wër nga ba pare ba nga paree dox nga safa ak marwa ci yow mii di def ifraat ba nga paree tamit dox nga safa ak marwa ci yow mii di def qiraan bu paree tamit def nga safa ak marwa ci yow mii di def tamattu waaye da nga koo def ak umra léegi nag def nga leen ba pare génn nga jàkka ja commencé waatal labbaykawu yaag labbaykawu doo teqalikoog moom ñu ne ba arafa ñenn ñene doo teqalikoog moom ba ngay ñëwee di defi tawaaful ifaada kenn ku ne fi nga wuuteeg sa morom ak foo ko teg danaa la ko wax kon lii moom ngay taxoog kon ñetti façon aj yi yow mi aji insisté naa ci taxaw ci lu yàgg dama bëgg nga ràññale ci sa xol gannaaw bi nga julee ñaari rakkaa defar sa xarmal nga wax ma nga yéene ci sa xol ban nga ciy def ne man de ifraar rek laay def ndax lu ñu war a jëndee gëléem mbaa nag wala xar wala bëy awma ko ifraar rek laay def ndax moom la yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama defoon ifraar rek laay def ci mazhabu Malik laa bokk te Malik nee na ifraat moo gën su la neexee tamit nga ne man xiraan laay def mazhabu imam Ahmad moom dafa ne moom la yonantu bi defoon loolu la gëm moom tamit ne na xiraan moo gën nga ne kon moom laay def yaa xam su ko defee waaye lu mën di doon nag da nga jënd ak gëléem wala nga jënd nag wala nga jënd xar wala nga jënd bëy nga def ko muy hadiyu soo ko amul nga xoor ñetti fan ca foofa ca Màkka boo ñëpp see Sénégal nga xoor juróom-ñaari fan mu nekk fukki fan comme amuloo loo mën a tuuree deret loolu mu remplacé ko comme xiraan nga def naka noonu boo defee tamatoo tamit comme dëkkoo Màkka loola mooy sa atte maneel tamatoo laay def ndax moom la yonantu bi digaloon ñenn ña ñu def ko nga ne kon man moom laay def te moo gën a yomb ndax taxoog sa xarmal lu man ñaar fukki fan mënuma ko taxoog sa xarmal lu man ñaar fukki fan wala fukki fan ak nangam sanguwuma mënuma ko su boobaa nag kon rayuma teeñ dangeluma tilim mënuma ko tamatoo laay def nga xam ne bis bi ma xarmalee rek ci laay xewee ko gannaaw bi ma umra ba pare
ma toogati di sangoo ka sol sama yére Sénégal di julli ci jàkka ja bañ na gannaaw subal tabaski bi ma door a xarmalaat bu ma xarmalaatee nag def taqoog moom ci bis booba ak ca suba ga muy juróom-ñeent ca gannaaw suba ga muy fukkeel ba ma def sama tawaaful ifaada def sama safa ak marwa sama liggéey jeex ma dem sangu ji comme ñëpp dem mi nan comme ñëpp waaye su boobaa tamit da nga tuur deret ci gëléem wala ci nag wala ci xar wala ci bëy soo ko amut nga xoor ñetti fan foofa soo ñëpp see Sénégal nga xoor juróom-ñaari fan alquran tilka ashratun kaamila loola lépp nag buñ koy wax ku dëkkul màkka waaye ku dëkk màkka boo defee xiraan doo rey dara doo xoor dara ku dëkk màkka boo defee tamatoo doo rey doo xoor bu fekkee tamit maanaam foofa nga nekk daal dëkk fa loola mooy sa xàtte waaye xàtte bi ñuy wax mooy ku fa dëkkut su fekkee tamit da ngaa def tamatoo te bi nga defee tamatoo def nga umra ba pare da ngaa ñëpp si waat Sénégal ndax bu la neexee ñëpp si waat Sénégal carrément wala nga dem Dubaay ci diggante bi def fa say fan fexeel daal bisab juróom-ñetteel bi rek mu fekk la gaaw nga ñib si ndax nga mën a umra mën a dem mi naan fanaani fa su fekkee da ngaa ñib si waat lu toll ni Sénégal wala fu soree ni moom wala mu tolloog moom su boobaa doo ca rayante dara ndax def nga ñaari tukki waaye menn tukki mi nga def rek umra ci ak ci te mu yombee nii moo tax ñu ne la rayal gàtt wala nga xoor ñetti fan boo ñibsee xoor juróom-ñaari fan waaye su fekkee bi nga umra ba pare da ngaa jëlaat vol dem tukki luy xaar bañ ne suba la juróom-ñetteel bi wala tey la bisab juróom-ñetteel bi nga door di ñëw continuer door a xarmalaat continuer def xaaj doo ray dara kooku fuqaawu maliki yu na yëpp d'accord nañ ci su ko defee kon nag ajangoog ak ñetti façon xam yi yow mi aji nag yaa xam ban nga cay tànn xaj rek ngay def muy ifraat wala tamatoo rek ngay def muy jiital umra boo paree ba pare door a xaj wala xiraan ngay def danga leen a lëkkale ñoom ñaar su boobaa loola mooy sa atte yow mi ñëwee timit madinatul munawara wax naa la ko sa atte mooy na nga xarmale zul xulayfa waaye man ngaa sangoo nag fële ca hôtel yi madina ya wat sa la nga bëgg a wat lépp li nga wef ko lëkkaayoo sa armal boo ñëwee ba ca zul xulayfa rek nga julli ñaari rakka yéene ki sa xol ci ñetti xaj yi ban nga ci bëgg a def mu jeex soo fa sangoowut nag ba ñëw foofu dana xat nga sangoo fa boo fa sangoo ba pare tamit lëkkaayoo sa armal dugg ci jàkka ja wala foo mën a dugg yaa xam nga julli ñaari rakka tàbbal ki sa xol nag yéene gan aj nga bëgg a aj waaye foo mën a jullee ñaar rakkaay moo xam ci biir jàkka ji wala ca peron ba wala ca bayal ba yépp baax na fexeel rek nga defee ko foofu balaa oto ba départ moo tax kon fuqaaw yi dañuy wax ne nga armal njëkk nga yegg ci sa miiqa dara nekkut ci doo tuur deret dagan na waaye nag jéggi sa miiqa ba pare door a xalmar ku ko def da nga tuur deret da nga rey gëléem wala nga rey nag wala nga rey xar wala bëy ndax da ngaa jéggi soo jéggee woon ba pare ñu ne la passé nga sa miiqa bi nga dëppaat door di armal ñaari wax ñii ne jéggi gi nga ko jéggi rek da nga tuur deret ñii ne comme xas nga ñëwaat ba foofa nag di xarbalaat dootoo tuur deret danaa la ko wax tamit kenn ku ne fa nga teg sa wax jooja boo demee ci Cheikh Khalil yooyu yëpp ñaar yooyu yëpp maanaam wax na ko su ko defee nag kenn ku ne ak sa miiqa du benn ñun waa Sénégal bu jaaree Madinatul Munawwara Zul Xulayfa diggante Zul Xulayfa wax naa la ko ak Makkatal Mukarrama distance bi 400 kilomètres la ak juróom fukk ñi nga xam ne dañoo bàyyeekoo Saam muy Syrie ñi ngi xarmalee place bu ñu tuddee Juhfa ma nga ca càmmooyu soxuwaayu Makka ba diggante moom ak Makka mi ngi nekk 100 kilomètres ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar 187 kilomètres la dëkk ba nag dafa mujj lekkaale place ba moo tax ñu ko foofu la ñu tuddee Rabi'a ñun ñii buñ jaaratoon Madinatul Munawwara njëkkee ak ci omra fii lañ waroon a xarmalee Juhfa ndax foofu mooy suñ bunt bi ñun waa Afrique ak waa Syrie yi ci aju waaye njëkkee gi ñuy njëkkee foofa moo waral
waaye bu taxutoon loola ñun ñëpp foofu la ñu xarmalee waa Égypte yeeg waa Maroc yeeg Mauritanie yeeg Gambie yeeg Sénégalais yeeg Guinée Bissau yeneen ya ca aju waa dëkk yooyu yëpp jox fa mooy seen armalu waaye ñun dañoo xir ci yonantu bi moom la ñuy njëkk siyaare ba pare door a dem xaji looloo waral ñi mujj di génne gi sul xulayfa di fa xarmale ji mooy miiqa bi gën a sori Makka ci mbooleem miiqa yi ñeenti téeméeri kilomètre ak juróom fukk la waaye buy jox fa nag téeméeri kilomètre la ak juróom-ñett fukk ak ñaar kooku mooy diggante ba su fekkee ne léegi yaa ngee jël beneen miiqa bi nga xam ne tey dafa far dugg ca te wax naa la ko muy jox fa su fekkee ne da ngaa bàyyi ko fu ñuy wax najat kon yaa ngi armale fu ñuy tuddee xarnul manazil aw doj la wu nekk ca penku Makka woo xam ne dafa gudd ba mel ni doju Arafa wala nga fekkoon ca Madinatu Munawara moom nag diggante moom ak Makka sooy wut juróom-ñeent fukki kilomètre la ak ñeent 94 kilomètres la mook diggante moom Makka yow mi bàyyee koo Yaman ak la ko wër yëpp yalam lam ngay xarmalee aw doj la wu nekk ca jënoo bu Makkata diggante boobu ak Makka tamit soriwut 94 kilomètres la mook bee ñoo xem képp yow mi bàyyee koo Iraq zaatu irqin ngay xarmalee ma nga ca càmmooyu fenkuwaayu Makka moom ba tey ak Makka tamit ñoo xem 94 kilomètres la kon loola mooy ñii seen armal yi kon daal jàppal ne ñaar moo ci gën a sori mooy bu ñu tuddee Zul Xulayfa mooy suñu xarmal waaye ñun ñu bàyyeekoo Madina ñeenti téeméeri kilomètre ak juróom fukk jox fa bi nag laa lay wax noonu nag kon moom ndeke jox fa mu ngoog mooy tolloog loolu nga xam ne wax naa la ko te mooy armaluwaayu waa Saam yi diggante moom ak Makka mi ngi nekk téeméeri kilomètre ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar moom nag dafa xaw a dugalaale dëkk bu ñu tuddee Rabix nag ca dëkk ba ak Makka ñaar téeméeri kilomètre ak ñeent la waaye fa ñuy xarmalee ñun moom Makka téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar lay doon kon miiqaat yi mi ngi nii kenn ku nekk nag fa nga ñëwee rek foofa mooy sa miiqa tey ki ñëwee Madinatul Munawwara jox fa ki ñëwee Najd xarnul manazili ki ñëwee Sham wala mu ñëwee Égypte la ko wër jox fatu lay ñëw lay xarmalee ki bàyyi koo Yaman yalam lam lay xarmalee demeet ki bàyyi koo Iraq zaatu irqin lay xarmalee soo dëkkut foofa tamit te tukki woon ci avion war a jaaree Amérique wala nga jaaree Syrie wala nga jaaree yeneen place fa nga jaar rek foofa mooy saxarmalu waay yii yëpp nag yonent bi moo ko piqueté woon ci dundam jël dëkk bi yëpp def ko juróomi côté wane ne kuy dugg si dëkk bi jaaree côté bi fii ngay xarmalee summi sa yére yi ñaw di dangal say cuggu sangu julli fi ñaari rakka foo ca dem nag soppi nañ ko jumaa ju mag def fa lu ëpp téeméeri toilette nga sangu fa su la neexee tamit sangoo sa réew sax bu la neexee nga sangoo fa dañal fa say cuggul lëkkaayoo say xarmal soo ñëwee ba xeg si tabaarakallaahu doora julli ñaari rakkaaya nag fas aj gi ngay aj ndax xarmal te njëkk yeggaloo mii xama dara nekkut ci waaye nag xarmal ba pare fekk da ngaa passé mii xam yi kooka lañ bañ ku ko def da nga tuur deret mooy tax sa aj ga mën a mat waaye xarmal jiitu mii xa dara newu ci moo waral sax ñu nekk ci avion yi ndeysaanam léeg-léeg avion bi du wàcc ndax day def diggante directement Makka su boobaa boo duggee ci avion bi rek pilote bi dana déclaré ne yéen a ngi tolloog exact fu mu ne nii seen miiqa bi gaaw leen ngeen xarmal loola nag bu la fekkoon yow nga sangoo Sénégal fekkoon la bi maanaa tamit nga lëkkaayu dañal say cugg ba pare sa xarmal day yomb foofa ci avion ba rek ngay tàbbalee ci sa xol ne xéene naa def aj gu ñuy tuddee ifraat
yéene naa def aj gu ñu tuddee xiraan mbaa tamatoo nga toog ca sa baawu avion ba noona nag julli ñaari rakkaa fatiha qul yaa kaafiruuna fatiha lexlaas ngay junjuru kooye ca toogaay ba di junj sujjóot ya ca toogaay ba sujjóot ya gën a jege nag rukkoo ba te fekk yaa ngi ci kaw avion bi. kon miiqaat yaa ngoog ak nañ koy defee boo ma toppee suba ci waxtu wi nag damay dugg ak yow directement ci liggéey bi ndax xarmal nga julli nga ñaari rakka wax nga xaj gi ngay xaj toog nga ci sa kaar bi yaa ngi war a commencé nag defi la baykawu nag jëm Makka soo ma toppee suba nag ma gunge la na ngay duggee ci kaar bi da nga toog lu yàgg de 400 kilomètres ak juróom fukk yow sénégalais bi da nga ko toog ci kaar bi door a yegg tabaarakallaahu makkatal mukarrama soo fa yeggee nag war a jël sa hôtel na nga ko defee woon ci Madinatul Munawwara nga seet ñeent ñooy bokk ak su ko defee wala ñaar na ko gaa yee séddalee rek nga jël say bagage teg ko fa nag léegi nag amatoo droit solo te yére Sénégal yi jëlal sa xaalis bi nga takkaloon nafa ji ma la waxoon barki démb nga takk ko ci sa ndiggali bu baax a baax jër xarmal gi laxasaayoo ko léegi nag wala ànd ak ñi la encadré nag ngeen war a dem ca kaabatal musharrafa kaaba ga nag boo fay dugg moom doo julli ñaari rakkaa nuyu kaaba gi mooy wër ko rek boo ñëwee directement da ngay wër rek loola mooy tahiyatul masjidam bu fekkee ne nag jàkkaay yonantu ba la moom da ngay julli ñaari rakkaa ba pare door a dem siyaara ji yonantu bi booba toppee suba ci waxtu wi ma motti nag lu ma sof ak yow li ma sosoon ak yow wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.